بسم الإله ينمو آي بلا ولا انتهاء. Kuréel Vision di site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné. nantata Ahmadul Lamin moom la nu may surul masoon xar baax la feese bani buuj baay baa ko lem ci xarnu bi baatin ba jaaxal na Kajoor moo tax ñu far ko lem ca biir boo ko gisee ma ngay dangeel ni kuy wumat ci xarnu bi fa jaajo moo ci gën a gaaw lu wax boroomam mu ne waaw fa jaajo moo ci gën a gaaw lu wax boroomam mu ne waaw day fa di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi mooy way te jàngul woon araf moo man di xiib te du jasur moo man arab te man waraaf jomal na mbooleem xarnu bi fam na ca baay ba yenu diis te nurul boroomu tiis kuy rooti moo di dexu wees moo man a mandal xarnu bi sañ-sañ ba la doonu ci moom jagleem nga jiitu nab judoom mbar mu ko sooru daddeluum meloom xajul ci xarnu bi yàlla nu ko may mbooti Lamin fegal ko ayu depp noon ku dégg ñaan diine Lamin ngir yàlla naatal xarnu bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وحناني وكرم بي ربى نغي سانت يالا بو باخ دي جولي سي سانغو سانغو يي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سانت شيخ احمد بامبا خادم رسول mi tax nu tal ko bu nu déggee nag ñetti fan korité sunu xel yëpp day dem nag ci maam Lamp Sène fàggutee fu Cheikh Amadou Lamine Bara fii ci Turu Seck ak seen ñu ci jàmm alhamdulillahi rabbil alamin bu ndee ba ci kanam tuuti nag dinañu dem ci ngont maam Seera Fall bi waaye bu nu xëyee incha allah rabbi mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy sant Cheikh Amadou Lamine Bara di ci fàttali ko Cheikh Amadou Lamine Bara incha allahu rabbi maam Lamp Sène nag di kenn ci Serigne Bara di kenn ci njabootu Cheikhuna Ahmad Bamba Khadim Rasoul na ko waykat ba waxe woon na ko faj aajo yaa ci gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw Bara mat naa ragal ci xarnu bi mooy wayte jàngul woon araf moo mën a xam du ci suruuf moo man arab te man wolof jommal na mboolem xarnu bi fam na ca bàyyi ba yéen bu diis te nurwul boroomi tiis kuy rooti moo di dex ba fees moo mën a mandal xarnu bi kooku moom mooy Cheikh Amadou Lamine Bara incha allahu rabbi lépp li nga xam ni rek war na ci bis bi muy ziar yi muy cant gi muy ngont maam Seera Fall bi incha allahu rabbi Kuréel Vision dina leen ko wan ci bis maam Lamp Sène fàgguteef Cheikh Amadou Lamine Bara kon ba ci kanam kon ni leen ko waxee woon rek ba tey ñu ngi Turu Seck ci dëkku Cheikh Amadou Lamine Bara waaye ñetti fanu korité bu nu ko waxee rek xel yi dem ci maam Lamp Sène fàggutee fa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu di ko woote at bu jot di ci sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye saa su ne rek mbokki taalibe yi am di jàmm ya xarit yi ku ne di ñëw di indi sa yéene di wane sa mbégte ak sa cofeel sa digganteeg maam Lamp fàggutee fa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxuma njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye mboolem koo xam ne rek da ngay nooyee Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bis bi fonk nga ko te ñor nga ko waaye rawatina waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine mbokk taalibe yi ñëw nag indi seeni barkeelu seeni jëf ñu ñaan ci dara ji Cheikh Amadou Lamine Bara suñu borom yokk ko ful ko def ko xéewal li bari ni ko moom Lamp di waxee rek ku fi jóge rek gën a yokk kon bu ko defee mbokk taalibe yi ñoom la ñuy bàyyi kaddu gi ñu yëkkati ay kaddu seen diggante ki nga xam ne mooy fàgguteefu Cheikh Amadou Lamine Bara muy maam Lamp Sène. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaax di leen balaax di ñaan yàlla sunu borom subhaana tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom lépp di ko ñaan ci ko sàkku ci kattanam nga ak mbaaxam nga ak magam nga mu dimbali nu xettali nu doon noo defal tawféex noonu lañ koy ñaanalee sunu xalifa bu sell bu tedd bii si Muntaxa Mbàkke noonu lañ koy ñaaneet sunu xalifa bi nga xam ni mooy fas yéene liggéeyal borom Tuubaa di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal ñëpp mbokki taalibe yi mbokki jullit yëpp di ko ñaanal sunu waa ji sunu xarit sunu soppe di ko ñaanal mbokki taalibe di maam Lamp Sène waaw maam Lamp Sène de ndeysaan dañ koy nuyu di ko ziar ndax bis bi nga xam ni moom lay jëfal borom Touba jaar ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine
muy bisab borom Tuubaa di bisab Cheikh Modou Lamine Bara fii ci Cuuruur di ñett fani koor gi bis la boo xam ne bisam ngërëm la ndax ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine faj aajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw day fal di foll ci lu gaaw ku mat ragal ci xarnu bi la waaye Sëñ Bara daa man waayam kuy faj aajooy jàmbur di faj aajooy taalibe jàmbur rawati nag say taalibe ak ñi nga xam ne si sa njaboot ak bopp lan maam lamp seen liggéey bii Cheikh Mouhamadou Lamine képp la raxul dara sëb jéegoot nag foo ko seggi teg ko feneen ak ko mbokki taalibe Sëñ Bara la ndax Sëñ Bara ngay wàllee Sëñ Bara ngay daane Sëñ Bara ngay noyyee kon bu nu àndee ak Moustapha Mbaye ak Galas Mbaye ak mbokki taalibe yi jóge Touba andi addee ji dañuy santaat yàlla ndax dañoo ñëwoon fi yàggul dañ fay ñëw 6 heures ci fajar ñëw fekk ko fii ci biir mu ubbi dugal na ci néeg bii ñu wax leen li ngeen bëgg ñu jaayanteeg Cheikh Mouhamadou Lamine wax li ñu bëgg mu yóbbu nu fee ni fii ngeen toog leen fii ñaan fi li ngeen bëgg nu jaayanteeg Sëñ Bara ñaan la nu bëgg loolee Sëñ Bara def ko ñu ànd ak moom ci liggéey boo xam ni liggéey borom Tuubaa liggéey soxna Amita Lo Sëñ Bara dimbalil ca mbaaxam ko defloonu ko ñu ànd ak moom ci liggéey boobee lu bari xew ci du lépp lan mën a wax lu bari suñu borom jaarale ko jimam ji du lépp lan mën a wax te loolee noonu lépp Sëñ Bara rek ci la delluwaat kon maam lamp na nga xam ne bis bii képp kuy dox tey noyyi am na yéene ci bis bi am na yéene it ànd ak yow bis bi waaye nag jëf joo gis ak ju mën a doon yàlla nga ko jëfal koo xam ni doo ca gis sa bopp te fi nga koy jëmale yàlla na la suñu borom dimbali nga mën koo teg ci loxol kookee te daa am ñaari kàddu yoo ma waxoon da nga noon ma Moustapha Ngom may la Mbàkke nga ne ma lii nga xam ne sa mooy bis bi soo jógee Touba andi sa diya soo duggee ci biir kër gi boo ko tegee ci biir kër gi loxo Sëñ Bara nga ko teg loolee am na bi ma duggee ci kër gi sama xel dañuy yar ci loolu lu nu yëg na ku ko yëgul doo ko yëg addee jii nag Moustapha Mbaye mi ak Galas mi di rakam ak Youssou Ndiaye ak mbokku taalibe yëpp kon ku ne am na yéene waaye na nga xam ni bu déwénee incha allahu rabbi ay oto lay doon ndax it nag lépp lu waay def ci yow jaarale ko ci yow ngir Cheikh Modou Lamine loolee Sëñ Bara na ca teg loxoom Sëñ Bara na ko dimbali man nag daa am loo ma foo jaar ak man te jaar nga fa Moustapha mii kii di rakam sol oto bii gasoil nga xam ne Cheikhou Sërif yi boo fenn 100 000 francs koo ni kay yóbbu ma jalde moom joonu suuf danaa la du ma dem mu ne li ngeen bëgg laa bëgg man lii ma am awuma ko ci lenn lu dul Sëñ Tuubaa maam lamp moom ngeen wax man da benn yoon laa ko ma sa gis waaye damay taal sama oto bii sëf tooro bi yàlla na oto bi yem ci àll bi danoo wàqi lan doon def di wàqi taxul mu changé taxul mu arrière futti mbubam teg dawal oto ba ñëw fii loolu Sëñ Bara la ñuy xeeñ ci yow te xeeñ nga ko te Sëñ Bara ngi ci yow lu waay di jëf ak lu mën a doon jaarale ko ci yow ndax xam ne ci loxo Sëñ Bara nga ko teg beneen des mooy sama waxi bopp la da ngaa ñëw sama kër sama doom sama soxna ma am moom juróom-ñeenti doom aw maam moom jigéen nga aw maam góor nga jóge sa fii ànd ak Ablaye Ngom fekk ma ci kër ga ba nga ñëwee may la maam lamp nga naa may la kii dafa tollam diggante te am naa moom juróom-ñeenti bant yu jigéen aw maam moom góor dimbali ma ngir jëmi Sëñ Bara nga ree ni ma waaw may la dimbali ma ngir jëmi Sëñ Bara moom góor dama bëgg am doom ju góor tuddee ko Sëñ Bara sama yaay sama waajuru góor moo jël kaas jox la nga ñaan jël kaas boobee mu naan ko ñaan googu Sëñ Bara da koo bonis daa am ay seex kenn ki ma tudd ko Sëñ Bara kenn ki ma tudd ko Soxna Amita Lo kon nit ñi nanu xam ne maam lamp seen lu dul Sëñ Bara mu lu muy dox nit nag du wax boppam du wane boppam yàlla lay dimbali da nga dox ci maam lamp Sëñ Bara gërëm na la Sëñ Tuubaa gërëm na la Seera Faal gërëm na la képp ku njabootu Sëñ Tuubaa xolam seet na ci yow ngir Sëñ Bara waaye nag da nga xam ni la sa waajur wa liggéey ci Sëñ Bara la sa waajur wa toppal Sëñ Bara la sa maam ya toppal Sëñ Bara du niil ndono nag boo ko donnee boo fekkee mu rafet nga donn ko mu ñaaw yow ma ko donn yaa ko yàq waaye ndokk ba nga ko donnee téye ko Sëñ Bara jox ko Sëñ Bara mu tellu ko ba tey jii ku fu sa waajur wa jaaroon ak Sëñ Bara boo fa jaar si tànk bi doo xam ne kenn du Sëñ Bara kon yal na la Sëñ Bara taxaw. di wax ne comme ni ko Cheikh Moussa waxee rek dañoo mënewul wax waaye bis bi dañ ci wax ndax nit ki li màcc rek la xam di santaat sama sëriñ Cheikh Modou Mamoun Mbacke moom Cheikh Abdou Falil di santaat si Moussa Mbacke mi nga xam ne tey bi ñuy jóg di ñëw fii xolam dafa sedd ci Baye Lamp mii di santaat sama rakk bii sama dooy baay la waaye sama morom la ñoo bokk benn baay maa moom waaye sama morom la suñu fallu
ndax dafa def loo xam ne dafa jombut ci gone gis maam lamp rek benn yoon daan na Moussa kii dinaa demaat ci ruur ca moom maam lamp nag comme ni ko si Moussa waxee day kenn ku ñàkk ñaan a ngi nii ku jar a àndal ci liggéeyu Cheikh Modou Lamine ngi nii te ku ànd ak moom it doo ko rëccu li muy wax ci sama oto bi fii ma lay wax nii coupure moteur la am tey ma xamal ne la directeur bi moo may woo di ma ci tàggu ak di ma neexal kon loolee waaw kon loolee bu tollee fi maa ko yóbbu Thiès barki dem su demee ba sama diggante ak moom ratax sa jëmm ji la kon maam lamp ñun jëfalaguñ la dara déedéet barki Cheikh Modou Lamine jëfalaguñ la dara lii di addiyee dañuy wax ne dee su ko xeeb waaye lii day ñoo ngi ñaan ci barki Cheikh Modou Lamine comme ni ko monsieur suñu saaw mi waxee bu déwénee buñ fi ñëw ñu mën koo teg ci camion di la ko andil parce que mate nga ko te jar na ko ñu yee bokk taalibe yi nag ci yow dañuy yee bokk taalibe yi ci yow ndax mat na ko ndax ñun fi ñu jaar ak yow diir bu gàtt da nga ñoo wan li tax ñu mën a dellusiwaat ci dëkk bi man Moussa Mbaye ñàkkuma fayda su ma àndoon ak yow gisuma lu tax ma dellusiwaat fi man maam lamp du ma fi dellusiwaat barke Serigne Fallou man du ma fi dellusiwaat ndax man Serigne Fallou rek laa yaakaar moom laa gëm ngeen ñëw nampatal ma boole maa Cheikh Modou Lamine Bara barke alxuraanu karim ngeen da ngeen maa booleeg Serigne Bara sama oto bi photo Serigne Bara bi ma taf tax na fu oto bi dem ci àddina oto bi moo indi coow oto bi bu fi mu doon nii ay nit a ngi ci coow xam nga ci dara wax naa la ko ay nit a ngi ci coow te dara war la ko lu seen jëmm yi yàgg si Moussa mii dama lay seedal ne si Moussa mii man mënu ma koo fay ndax maam lam man su ma la xamee jëmm ji moo tax. ay ci jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a baaxoo saa su ne di ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne ci la ñuy liggéey Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni leen ko waxee woon rek ñu ngi fii ci Curul Seck ñetti fanu Korité bis bi nga xam ne maam Lamp Sène di fàggateew fi Cheikh Modou Lamine Bara borom Mbàkke Kajoor di ko woote saa su ne di ko ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ni macha allah ku gis liggéey bu rëy bi nga xam ni moom la ñu jëf tey ci bis bi xam ni Cheikh Modou Lamine Bara rek moo mat a jëfal kon bu ko defee jëwriñ ji la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw di jébbale si teraanga ju rëy ji nga xam ni moom lañu jëf ci bisu Cheikh Modou Lamine Bara di ko jébbal ki nga xam ni moom mooy maam Lamp Sène fàgguteefu Cheikh Modou Lamine Bara bismillah. ok naouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki jullit mbokki murit assalaamu aleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala ci tawfiq gi mu dellu defati ñu fekke woon ko daaw ren ji itam ñu fekke ko waaye itam di ko sant bu baax ci kattan gi ñu dëbbu ñu taxaw woon ko daaw waaye itam ren ji ñu taxawe ko gannaaw loolu ñoo ngi nuyoo tey jii ci nuyoo bi ak ziar bi sunu kilifa sunu xarit Cheikh Ibrahima Sène fàgguteefu Cheikh Modou Lamine waaye itam di ko jottali nuyoo mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi yaakaar naa jëruma lay présenté mbooloo mi ndaxte miin nañ leen lool ci liggéey bi waaye itam mbooloo la moo xam ne yàgg na noo bay seen waar ci toolu Cheikhna Ahmadou Lamine waaye itam ñu ràññeeku lool ci seen pas-pas seen yitte du kawe waaye itam seen bëgg Cheikhna Ahmadou Lamine yaakaar naa lii rek doy na firnde ngir seenu cofeel seen diggante ak Cheikh Ahmadou Lamine ndax fii réew mi toll ci diir bu gàtt mbooloo mu nu mel buñ fi mënee jaayante lu jege 1 million def ko ay gàtt ñëw di ko jébbal maam Lamp Sène ngir ànd ak moom ci bis bi loolee doy na tegtal seenu cofeel waaye itam seen kóllëre diggante ak maam Lamp Sène liggéey bi nag Cheikh Ibrahima nañu ko daan waxe daaw ak daawaati jeeg noonee lañu koy waxe dañ laa waxoon ci at yee weesu na la liggéey bi wéetoo ci te doo ci masa wéet loolee nag du kàddu yoo xam ne dañ koo wax rek mu yam ci gémmiñ waaye day wax ju ànd ak jëf mooy lan mooy danoo dogu ngir ànd ak yow fépp foo xam ne liggéey bi yegg na fa lépp loo xam ne itam laaj na ko danoo dogu ngir ànd ak yow ci liggéey boobule daaw bi ñu ko jubee
ñu gis ne jekk na jaadu na ci ñun ñu boore suñuy juróom ak suñuy ñaar dërëm fàggu aw nag jébbal la ko bi mu paasee ñu gis ne bis bi soqi na ay jéego jëm ca kanam ñu daal di soqi ay jéego ànd ak moom gis ne kat bis bi duñ ci fàggu aw nag ren waaye ren dañuy jaayante ngir fàggu ci ak giléem te noonee lan ko nam ma defee ak ànd ko ak yow ba keroog ñu àgg ci jiital ay coogal di ñëw ci bis bi nem neex na Cheikh Ahmad Lamine jëf joojee nag lay jubluwaay ba defuñu ko ngir xaar kuñ ci tàgg déedéet donte mate na ko nag defuñu ko itam ngir ragal kuñ ca xalab waaye lay jubluwaay ba sëriñ Muntaxa Mbàkke démb dañu koo junj sëriñ Muntaxa dafa wax ne lenn rek moo ñu war suñ digganteeg sëñ Tuuba mooy topp googee nag sëñ Bay Jax dafa waxoon ne sab sang gëm ko sopp ko wóolu ko te topp ko loo mën it defal ko lu mën a am kon doo torox loolee la ñu feddal suñu diggante ñun ak yow kon liggéey bi lay jubluwaay ba te yéene jaag naal ja mooy làq ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba xam ci fi ñu koy sàkkoo moo tax ñu dàkk ñetti fan yi ne wóor nañu ne am nañ yaqin ne bis bii bisub ngërëm la waaye tam xam niñ koy sàkkoo moo tax mu jarañ ñu boole suñuy juróom ak suñuy ñaar dërëm bam yam ñu daal di koy def ci giléem ngir ànd ko ak yow ci bis bi waaye tam xam ci kin koy sàkkoo moo tax ñu dàkk Cheikhna Ahmadou Lamine te lu waay xamadi xam nga ne ngërëm moom fu mu gën a yombee ci mooy Cheikh Ahmadou Lamine Mbacké ndax nag damay wax naan ku feeñ jamono àndaale ngërëmu saadix ba maam Cheikh Ibrahima Fall àndaale ngërëmu sëñ Daam Abdourahmane Lo ak mag ñooñee nga xam ne ñoo daan xeel Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba ku yendu ci ak keppaaram suba ba ngoon di wut ngërëmam amoo ko ñaar moo la ko xañ yaa fos wala ñàkk xam foo koy jaar te ñun nag yaafu suñu te ñaanuñu ko yàlla ci liggéey bii xam yoon way tam moo tax ñu dàkk bis bii kon Cheikh Ibrahima ñun lii mooy suñu bëgg ci bis bi mooy ngërëmu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba ngërëmu Cheikhna Ahmadou Lamine lañ coy toftal itam nag muy ay kaddu yoo xam ne kaddu soññee la lii lay jubluwaay ba mooy ku ne ci ñun nga soññ sa bopp liggéey Sëriñ Tuubaa ngërëmu Sëriñ Tuubaa kenn du ko amee ci seetaan kenn du ko amee ci ñeetaan ngërëmu Sëriñ Tuubaa kenn du ko am ci seetaan kenn du ko am ci ñeetaan jëf ji nag ci kàddug maam Lamp mu ci sant Cheikh Mouhamadul Amin doog leen cee sant yéen lii sabab bi mooy am na yaqiin ci ne nu ci nit taxawee ci luñ mën a xam di ko wax wala luñ mën a xool di ko gis wala lu nëbbu bëggu Cheikh Mouhamadul Amin la ci sa jëmm ci bis bi kon kàttan googu mu ci sedd jëmm yi bañ mën a taxawee jëf ju rëy ji ci fan yu gàtt ci kaw yitte kàttan googu yàlla bu mu wàcc jëmm yi ba faw yàlla na doon ngëneelam di taw kàttanam bu muy taw ci jëmm yi sedd na xolam sedd na lool sànq ci waxi Cheikh Mouhamadou Lamine def na definu jullit ci ñaan Cheikh Mouhamadou Lamine nangu jëf ji Cheikh Mouhamadou Lamine nanguwul jëf ji daf koo gërëm te di ko làq fu yàq dul àgg loolu moom definu ab taalibe la definu ab jullit la ci gannaaw ba mu jëfee ngir delloo ak cant ka ko kàttanal ak toraxlu waaye nangu gee jiitu am gi ba nangu gi amee ba noppi ci la ko doog a sànni ci xel yi pas-pas doo ko lal jëf ji maanaam kon loolu moom mboolem ñi nga xamee ne ñoo taxawee jëf ji ak ñi taxawee ci yeneen fànn nañu dalal xel ci lañ jëf ci bis bi seen diggante ak Cheikh Mouhamadou Lamine la ca desit bala maa wax ci làmmiñu mbooloo mi jëme ci yow ma wax ci sama làmmiñu bopp jëme ci mbooloo mi ku jël jëf junni tool taaj ko ci mpénc ci te mu leer la ne mu yàgg mu yeex bis ba nga def loola dana dellusiwaat kon say nelaw war naa jeex ndax yow moom buñ tollootee fii déwén ngeen teg fi génn gëléem ak wenn nag yokku leen moom mënatu leen a soññu kenn ci bis bi loolu moom na ngeen ko xam moom yéen a tàgge seen bopp de ndax yéen a dee ci marché yéen a ñëw ba ci penc mi ngeen faatoo fi penc mi gis dee gi ngeen dee anam bi ngeen faatoo kon bu déwénee bu ngeen ko faatuwaatee xam leen ne yéen moom demul fenn moom
te giñ naa ko ci màggu soxna amintaloo ma jëloon mbootum liggéeyam ba dëxañ ko ci jëm demal sëñ Touba bis bi ku ci indi ab tàngal déwén del siwaat nga yam ca tàngal ba ci yow la waaye du ci bis bi du ki ciy fay du ki ci kiy dimbalee du ki ci ki nga xamee ne muy bunt bi ko woote ñuy jaar ci moom di dem ndax man kët Cheikh Lamine dogalul ci man ma mën a jay nit ndax ku ma àndanteel ci sëñ Touba dama laa naw lool waaye sëñ Touba ñeetaale kon li may wax ci ne du ci jëmmi maam Lamp mii di buntu bis bi ngir ne moo ko wootee kon ku jëf yamaat foofa ci yow la te ci yow gi du ci sa jëmm waaye ci sa pas-pas la murit day daggi pas-pasam kon yéen yóbbal boobu lañu am mooy nañu xam ne teg nañ fi aw nag xam ngeen ne tey kenn du leen xalab ndax daaw bi ngeen di dee ci marché bi soppi ngeen deewin wi mooy benn gàtt ngeen indi woon muy aw nag tey ngeen duggaat fa indiwaat nag woowu akub gëléem kon deewin wa soppeeku na loolu moo leen di nag déwén loolu itam mooy yóbbu ci li nga wax dem bay jiital gàtt yooyu tàmbulee ko ci ndawal tàmbulee ko ci ñaari tànk ba àggaat ci moom mii lépp di am te wallaahi bu dee fetal la goo xam ne dañ koo sox ngir téere ko loola moom ko koy def noppi na ci seenu fit ak seenu pas-pas ak seenu dogu la ciy déglu ngir lu ngeen bëgg a indi di ko ko jiital di ko ko jox lii dong la ciy déglu ñeme murid nag day wóolu sëñ Tuubaa jëda nag dana fa àgg kon loolu dëppoo na waaye jëf-jëf fu mu mën a àgg na nga wax Cheikh Modou Lamine na leen gaaw ci boppam ba buñ ci yëg lu dul jëmmam buñ cee ragalit lu dul jëmmam loola noo ngi koy sàkku nañ ci yëgug màggam ak cooweram ak kàttanam ak defam ak sañ-sañam bi ko sëñ Tuubaa séddee waaye buñ ci yëg mukk ci na ñi jëf lii bokk naa ci ba mu doon genn ku saa ci seeni xol loolu moom ñoo ngi la koy seereel moom nañ ko ci yëg-yëgin woo xam ne bu taxawoon fii ne bu ngeen defee du ma leen fayit ñu ñaan ko kàttan guñ gën a mën a jëfee bu taxawoon fii ne bu ngeen defee ba noppi lu metti laa leen ci fay fii ci àdduna fay leen ci lu metti ca sawaraat ñu ñaan ko kàttan ak fit guñ gën a mën a jëfee ngir ne jëm moom lañ ci namm bu taxawoon fii ne bu ngeen ci jëfee itam jëf ji baax na waaye du ngeen ci am sama jëmmit ñu ñaan ko mu may ñu kàttan guñ ci gën a mën a jëfee ngir ne liñ ci xas namm muy jëm moom namm nañ ko ci ba noppi
باب المريدين والمريدات يا am ngay ma xam ala borom teranga kenn mënu la Maam Sarafa kum jaar yoon la ma soob la Cheikh Ibrahima Fall iyaaka yaa fi feeñal xar baax ba noppee Maam Sarafa yaa xam sunu xol yi def ci biir baax yaa la baaxee def la ngay xutbu samaan am na ngërëmal yàlla ak bu yonent bi ku sopp Cheikh Ibra Fall ci gom màggal baabil muridina ak bu yonent bi boor ñoo ci yaa ko di jaamu laay yaay faaloon mu ki baatu ma nga ko ko def ci sunu aado بسم الإله ينمو بلا ولا انتهاء Kuréel Vision li site bi xew ci jamono mën xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné